kennal sëriñ bi muy kennal ko maa ngi fàttaliku rek ay kilifa yu mag am na fi ñoo xamante ni ci jamono ba may jël sëñ Tuubaa di ko def yàlla maanaam dan daan yóbbante ca man sax di ma menacé ndax danoo jàppoon ni booba damay indi loo xam ne xewul non ñoom loolu moo wax mu soon a xew ñoom ñoo wàcc yoon wi loolu moo mu soon a xew loolu doonul lu bees lu xew maanaam sëriñ bi ci jamonoom amul kenn ku yàlla bind kon naan la dégg maam da ngaa jàppoon sëriñ Tuubaa ab sëriñ du woon sëriñ que ça soit très clair ab sëriñ mooy koo xam ni ndey ak bàyyi koy jur muy lekk ceeb di lekk cere di naan café di tëdd takki soxna di dox lu ko neexee jëmm joo xam ni kenn mus ta gis foofu fooye xamuñu kañ la gën a jamono mus ñu koo gis mu raam kenn mus ta gis dégg maam ñu ne ko tettee maanaam mus ta doon koo xam daa tëdd ci lan jooy ba màgg ñu koy gis Mustapha mustaree mustakaf musuñu ko gis mu fob doom musta teg loxoom ci kaw jigéen musta dugg ci biirum néeg maanaam di fa maay xool kenn dofu leen xam na ngeen sëriñ si ngeen bañ a ragal réalité bi ndax nation bu ne am na ku leen jox ngeen mu xettali leen ñu ne Ahmadou Mbacké yi mooy sunu xettali kaay xoolal du yàq ci tijaan gi dara du yàq ci xaadir gi dara du yàq ci chrétien yi dara lépp day dox ndax lépp ci biiram la ne moom la dara tiimul moo tiim lépp waaye lépp ngi ci biiram dara génn ko loolu suñ ko comprendre peuple bi day indi ay problème mu jégg yooyu yëpp teg ko fii daal di wax ni su borom dogal na léegi ci dogalam bi ko neex ku mu neex nga gëm jëriñu ko mu naqari soo gëmee leen yaa xam waaye yonent yi ni wax waxuma anbiya yi mursalin yi laa wax muy ñoom Ibrahima ñoom Muusa ba ñu jeex tey jii nee na yonent yooyu ñu solo lool dane sunu borom def na ci man tey ci biir li ma liggéey sallallahu alayhi wa sallam romb naa yonent yi jéggi naa leen maay seenu sang tey mais ay wax la il faut ñu wax ko ce sont des réalités. C'est mon nouveau combat sama combat bu njëkk xasida yi la woon bi ci topp mooy kennal ko tey gis naa ni jeunesse bépp amul benn ndaw booy fëgg lu mu zaayre nga ne ko Sëñ Tuubaa dana la yàlla la kon sama message jàll na tey ñëpp a mu ci wéttali parce que booboo sakkan dama koo wax mën a réussir su ma ko waxoon ba am problème nit ñi dana nañ ko bàyyi dama ne yàlla la mën a réussir ndax man gëm gi ba gëm ne yàlla moo tax xoolal yàlla joojoo may defal lépp man foofu la ne xoolal waxuma waxee daal foofu la nekk